El Hadji Ahmed Aïdara bismillah boo xëy ren day balaa waxati déwén tribune yéene kaay ne procureur général ba day nee ma Lansana Diaby waaw moom day daal dinay naxaru na day ñi nga xam ne dañoo bëgg a yëngal gësëm wàllum justice bi daal di koy déstabiliser mar day taali maa la ko wax parce que nag am na ci ñenn ñoo xam ne day dañuy tuumal wàllum justice bi ne ci loxol nguur gi day lanu ne lu ñu leen wax la ñu def yéene kaay gi ne ma ne ci ndorteelu semaine bi waaw Souleymane Teliko mi nga xam ne nag moom mooy président wu kuréel gi njaboote kon magistrat yi Sénégal waaw doon na xam leen ne gis nga suñu wàllum justice bi waaw daa mel ni daal bale ba ca boppam kon daf caategum loxo nag laa la wax exécutif ba looloo tax nag ba procureur général bi day Lansana Diaby daal dinay génn de waaw jàpp ne yenn kàddu yi day nekkul dara lu dul jéem a déstabiliser nag maanaam kon wàllum justice bi nga xam ne dañ leen di tuumal ne dañoo nekk nag ca waaw bale be cay wàllum justice ba be am nañu gan démb ca tribunal ba de Sud Quotidien ne ma ne la bii nag mooy ate bu njëkk day ñuy ate nag ñoo xam ne dañuy xamle ne kon ay terroriste lañu la waaye mbir ma dañu koo dàq nag ba fukki fan ak ñeent day ca weeru février Le Quotidien ne kaay na bisu Saint-Valentin Sud Quotidien ne ko may ma yeggali ma ne la Imam Ndao day waaw ak ña nga xam ne nag ñoom leen tuumal day dañ leen di ate nag ci audience spéciale tribune ne kaay ne ay avocat yu Imam Ndao day ñoo daal di sàkku ne kon ñu dàq ate boobu ba jëmmi jamono Mamadou Moustapha Dieng ca la bokk nee na ñun ñoo ko sàkku di parce que nag ne ministère public ba kon yoree dossier ay xibaar ci mbir mi waaw ñi di noo ne la ñu war a yoree na kon ay dossier ca mbir ma ña nga xam ne nag war nañ leen a ate ca mbir ma day toll nañu ci fanweer ak benn la ilaha illallah tribune yéene kaay ne en tout cas Imam Alioune Badara Ndao day waaw nit nga xam ne ñoom ñoo ko ñëwal démb day bëri nañu lool kaar ma ne nit da kon jógee nañu ca Kaolack ca Thiès ca Louga ak ca yeneen i gox sax nag laa la wax libération yéene kaay ne coowal ñi ñuy laam-laamee ne kon ay terroriste sénégalais lañu waaw li xew ci biir musiba mbaaba kumba la de fukki Boko Haram ak benn day dañoo bëggoon la ñu bisiwaat fii ci Sénégal ngir tàggat fi ñoo xam ne day dañoo fas yéene dem na xeexi te Kédougou gee dee lañ leen waroon a formé marti tali la xoolal ma PV ba Matar Joxaane mi doon bind am charte te Imam Ndao ko doon corrigé de ngir ñu taxawal fi nag ak wilaya ci sous région bi ma ne la Burkina Faso day waaw ñoo indi Abdou Hakim Mbacké Bao te kooku ak mi la bokk waa kër Osama Ben Laden maa la ko wax te am na benn professeur u SVT benn élève collège ak benn ingénieur ak ay étudiants yoo xam ne day ña nga ca biir terroriste ya ñuy laam-laamee waaye takk der ya day bari nañ fa démb de sécurité day 2016 2017 bi daa mel ni amul day maa la ko wax ba sobili ne lu tolloo téeméer ak fukk ak juróom ci ñoo xam ne kon danoo loru ci ay paaka ki jaasi nee ma arme blanche waaw diggante 2016 ak 2017 la bu ñu sukkandikoo ne ci association bi nga xam ne dafa njaboote ñi nga xam ne bu ñu génnee ci kaso yi day ñu boolewaat leen kon te nit ña réinsertion sociale des détenus maa la ko wax l'Observateur ne nit ñi day waaw dootu ñu fàtte kon 2017 bi ilaa yomi diin en tout cas at la boo xam ne day deret ji tuuru bëri na ci réew mi lool waaye tamit lakk gi day bëri nañ fi lool ma ne la maa lay jox ay événement yoo xam ne day musiba mbaaba kumba bakkan yi nga xam ne kon rot nañ ca bëri na lool daaka bu Medina Gounass day ñaar fukk ak ñaar ci ay doomu aadama ñàkk nañ fa seenu bakkan ca lakka la ilaha bi ten tigee waaw ñaar fukki soxna ak benn day ñoo fa dee ca biir géej ga gaal gaa suux la ilaha illallah ca Kébémer ga ca yoonu magal Touba ga ñaar fukki doomu aadama ak ñaar ñoo fa ñàkk seenu bakkan ca accident inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yéene kaay gi ne sapeur pompier la ñuy wax ci accident ëpp na fukki junni ak juróom benn yu total ñaari téeméer ak juróom fukk laa lay wax ni lée def nañ ko ay intervention ñoom sapeur ya la ilaha illallah ñaar fukki junni ak juróom ñaar yu dekkoon téeméer 27100 ñoo ca loru de juróom ñaari téeméer ak juróom ñeen fukk ñoo ca dee la ilaha illallah ma ne la lakk-lakk yee nag sapeur pompier day ñaari junni kon ak juróom ñetti téeméer ak fukk ak ñeent intervention téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom am te kon ay loru le ñeen fukk ak juróom benn ñoo ca dee la ilaha illallah laas en tout cas accident yi day ak lakk-lakk yi ma ne la ëpp na li nit ñi dee dama ne bari na at la boo xam ne mité na lool te kenn dootu ko fàtte ba illaa yomi diin yéene kaa gi ne maa lay fàttali kilifa diine ak kilifa politique yi nga xam ne day jot nañoo faatu ci atum 2017 bi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ca la laqu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ca la laqu Moustapha Cissé bu Pire ca la laqu Serigne Abdou Fatah Mbacké moom Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ca la laqu Alaaji Ibrahima Niass bu leew na ca la laqu politique yi day Habib Thiam nekkoon fi premier ministre ca la laqu ak Djibril Ka ca la laqu termine yéene kaay ne Idrissa Seck day bu yeboo mu waajal boppam de maar day taali maa la ko wax même bu dee sax moom Idrissa Seck day mi ngi xamle ne Macky Sall ci boppam mënul ci moom dara mënu koo audité te mënu koo tëj ci kaso bi kaddu Idrissa Seck yooyu waaw mooy mandargaal ne waa kër Macky Sall day siñ nañu idi de teg nañ ko ba de ñii parce que Karim Wade kat jafe-jafe gu rëy la ma nga ca Qatar gee mën ta ñibbi si di Khalifa Sall ngi nii naam bu dee kaso bi sax da koo ma yaatur diggantaan njaay waaw buñ ko condamné mu dee de maar day taali dañ koy écrasé
yàqate ko caxate ko laa la wax comme que Karim Wade Khalifa Sall day neutraliser nañ leen nee nañ leen ñëpp léegi nag gaa ñaa ngay déclenché ngir liquider kon kii di Idrissa Seck kon caxate ko yàqate ko waaye Idrissa Seck day waaw nee na liquider ma caxatee ma yàqate ma du nekk lu yomb ci Macky Sall ni kaa so ataaye bu mu jolu mukk ma liquidation politique ne peut pas être une tasse tey pour Macky ñëw enquête yéene kaay ne werante bi day ci 200 milliards ya bëri na Mimi Touré day indi na musiba nag ci kaw nguur gi Abdou Sané mi nekkoon député waaw nee na nañ dem ba fii ba élection présidentielle 2019 yo di nga gis guerre seen biir de jafe-jafe maa la ko wax professeur Maurice Dione day waaw nee na Mimi Touré kenn mënu koo waxal ne daa fi bu dee rébellion déedéet waaye kay erreur de communication la def te erreur nag bu xasee ba am rek am na kon horreur la terminé yéene kaay ne en tout cas kilifa yi day waaw noo fi waru leen de ci xaalis bi war nañoo leeral askan wi laa lay wax nii ci 200 milliards yi comme ni ko forum civil ak Ousmane Sonko santaane te Ousmane Sonko day waaw nee na gis nga traque des biens mal acquis waaw daa soppeeku léegi de recel des biens mal acquis la alalu sàcc joo teg loxo la quotidien yéene kaay ne enquête bi la mu fasal day ragal lu ne de xiif ga ba nga jëbat gànnaaru réew mi lii raam ca ñag wala jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a génn diggante Matam Kanel waalo gee bu yeboo ñu wax ca de xiif gaa nga fa de feebar faju moom doomu buuriyee ko moom léegi lig su la de feebar faju Seydou Kadja ndaw si day nee na man de bi fi sama doom bu góor bi feebaree waaw sama xar yëpp laa jaay dama ne la sama biir kër gi ginaar sax desatu fi laa la wax ginaar sax desatu fi dëkk boo xam ni daa am xiif feebar faju daanaka léegi doom bu góor la ci biir réew mi te ñu ne émergence